يا عرب ويا عجم rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam di delloo njukkal Serigne Touba di wax jërëjëf borom Touba Xaadim Rasul mbokki julli di mbokki taalibe yi ñi ngi sant bu baax di delloo njukkal Serigne Touba di ñaanal bu baax ki nga xam ne si ni mooy sëñ Ibrahima Khoudia Mbacke mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal mbooleem njabootug Serigne Abibou Mbacke gi njabootug sëñ Mandoumbe Mbacke xabaan gépp mu mel ni nag ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abibou moom Serigne Mandoumbe waaye ku tudd Serigne Abibou sa wayjuru baax wa da nga tudd bis bi nga xam ne si ni mooy laylatul qadar nag di bis bu màgg laylatul qadar di bis bu tedd boo xam ne si at bu jot benn rek lay am muy ci weeru koor gi foo dem ci àdduna bi nag ñu di ko màggal kër sëñ Abibou Mbacke kër goo dugg tey ñu di ko màggal waaye Serigne Modou Mbacke di kenn nag ci kër Serigne Abibou moom sëñ Mandoumbe ginnaaw bu ñu nekkee fii ci këram nag tey nag njabootu sëñ Mandoumbe gaa ngi nii njabootu sëñ Abibou gaa ngi nii njabootu sëñ Cheikhouna Tawa ñoom ñëpp tey ñi ngi fii toog waaye nag ak kilifa yi nga xam ne si nag ñoo nekk nag ci département bi nag kilifa yi nga xam si nag ñoo nekk ci maire bi ak conseil départemental bi ñoom ñëpp di ay kilifa tey nag ñu dogo moom ak kilifa yi ñi nga xam ne ñoo jóge fii ba Bambey mu mel ni waa conseil départemental bu Bambey ñoom it ñëw nañu ñu ngi nii toog ak commune bu Mbaba Garaas ak commune Kër Samba Kan ak mbooleem département de Bambey ñoom ñëpp ñu ngi nii toog mu mel ni monsieur le maire Modou Sari Ndiaye monsieur le maire mi ngi nii toog moom it ñu ngi koy jaajëfal baax di ko dalal ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog incha allahu rabbi dinañ yëkkati seen kaddu di siyaare bu baax it ku mel ni Alaaji Am Diop mi nga xam ne si ni ma nga jóge ba Sen TV moom it di taalibe ci kër gi di mbokk ci kër gi waaye nag di goro ci kër gi bi nu jógee fee léegi mu ni bala maa dem ca dal ba damay seeti ki nga xam ne si ni mooy Serigne Modou Mbacke moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax su ko defee di siyaare tamit waa presse bi nga xam ne si tamit ñoom it ñoo nekk nii di jël si bis bi ñoom it Daaru Baaxum TV ak Pambal TV ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax kon bu ko defee di siyaare baax Alaaji Am sama sëriñ bi Serigne jiite moom it di goro ci kër gi ni ma ko waxee Alaaji Am ñu ngi koy jaajëfal bu baax kon nañu jox kàddu gi Serigne Bassirou Mbacke mu wax ci kàddu sëti sëñ Mandoumbe Mbacke xabaan yëpp sëñ Mandoumbe nag di jàmbaar sëñ Mandoumbe nag di mag ñu toppoon Serigne Touba sëñ Mandoumbe nag doon koo xam ne si nii defe naa ni Alaaji Am ku seetaan barki démb Sen TV sëñ Mandoumbe lañ doon waxtaane ba ki nga xam ne si ni mooy directeur am Bougane da ko woo ba mu ñëw mu ne ko lii ma dégg ci sëñ Mandoumbe musuma ko ci woon a dégg kon sëñ Mandoumbe kon war di waxtaane la waaye sëñ Mandoumbe nag day koo xamante si nii dafa jëf bay ay dëkk sanc ko lu mu fa bayee jël ko jox ko njabootu Serigne Touba gi bi sëñ Touba yi dem ci géej gi boole woon ko Cerno Ibrahim waaye nag ku ne xam na ni sëñ Mandoumbe jëf na boo xoolee ay doomam ba ci sëñ Abibou mii di caatam bëgg doon lu dut liggéeyal Serigne Touba ak jaamu yàlla ak laylatul qadar ba tax na jëmm jooju sëñ Modou sa baay bu baax ba moo bëgg laylatul qadar waaye moo dem àjjana nag ci weeru laylatul qadar bis bi rek la am waxoon na sama nekk ak sama jóge fi bu leen wutal benn bis bu dut bis bii di laylatul qadar di feeñ ci weeru koor kon bu ko defee xam naa ni bu Serigne Bassirou dikkee dana ci gën a andi ak yaatal bu baax a baax ñun ñëpp ñu bokk ko déglu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين mboolem mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah te di leen siyaar ci bis bu màgg bi di leen ndokkeel ci weeru màgg wi waaye di leen ndokkeel ci fukki fan yu mujj yi nga xam ni mooy fukki fan yi ñu gën a yaakaaree aw yiw ci weer wi waaye nag suñu nuyoo bi suñu siyaar bi yëpp dañu koy tàmbalee ci saaxibil fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xamee ne moo fi toog jotaayub Xaadim Rasul di ko ñaanal suñu borom gën kaa dëgëral gën kaa kàttanal
ba mu yàgg la mboolem naal yu mu am yéene liggéeyal sëriñ bi ñaan yooyu it ñu koy ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp noonu la ñuy siyaaree Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ahmadou Ndoumbé moom it di ko ñaanal suñu borom gën kaa dëgëral ba mu yegg la mboolem naal yëpp ak mboolem njabootu sëriñ Ndoumbé gépp tey nag ñu ñëw fii ci Paas ci bis bu mag bii nga xam ni mooy laylatul xadar ci ndigalu Cheikh Ibrahim mi nga xamee ni moo toogee xalifa moo toogee jataayu Cheikh Ahmadou Ndoumbé sëriñ Habibu mi mag ci ak njabootam tànnoon ab délégation boo xam ne mbokk yi tedd yi lañu ko àndal mu jox ñu ndigal ñu ñëw teew ci bis bi teewal sëriñ bi teewal njaboot gépp waaye indi kàddu yi nuyoo ak siyaar yu bàyyi ko ci sëriñ bi ak kàddu yu ñaan jëm ci Cheikh Ibrahim mi nga xamee ne mooy jëwriñu sëriñ Habibu ak mboolem njabootu sëriñ Habibu gépp ñu ànd ak sëriñ Isaax Mbàkke mi nga xam ne rakk la di ci sëriñ Habibu nekk doomi sëriñ Ibrahim waaye ànd ak sëriñ Lamin Mbàkke mi nga xam ne doomi sëriñ Ibra la ànd ak sëriñ Cheikh Ndiob mi nga xam ne doomi sëriñ Cheikh Fatigé mu sëriñ Modou Xaban la ànd ak sëriñ Mamour Mbàkke Xaban mi nga xam ne doomi sëriñ Xaban moom sëriñ Abdou Oumy la ñu fekk fi it suñu mbokk sëriñ Modou Bousso Mbàkke moom sëriñ Mamour Dindey fekk fi it sëriñ Bassirou Mbàkke Tawa moom sëriñ Cheikh naa ñoom ñëpp nag doon ay jëm yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom bu ñëwoon rek wuutu ñëpp lañ fay wax it mën na cee man moom donc mën na ko wax ñu fekk si mbokk yi tedd yi yu baax yi nga xam ne ñoom lañu fekk ci dëkk bi muy sëriñ Ibrahim ak mboolem njabootu sëriñ bu Ndoumbé gi ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak moom ci bis bi muy mboolem ñi faree ci tund wépp ak ñu jugee fa bërëb yi gën a sori comme sëriñ Xam mi nga noonu teew moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaar ak mboolem ñu ma àndal ñëpp bis bii nag di bisu laylatul xadar day bis boo xam ne daa bëri ay ngëneel lool ngëneel yi it xëy na borom xam-xam yi ñenn ci ñoom lim nañ ci ay yenn waaye dëgg ngëneel yi aju ci bis bi lim yëpp dina xaw a jafe ndax màggaayu bis bi moo toll noonu ndax mooy genn guddi goo xam ni ko alxuraan jàngalee dafa wax ne xayrum min alfi shahrin genn guddi la goo xam ne moo gën junni weer maanaam guddi gi bu fekkente nit ki da cee def ak jaamu yàlla gu mën di doon tiyaaba jëkk ci yàlla dig mën naa ëpp tiyaaba yi koo xam ne jaamu na yàlla lu toll ci juróom-ñett fukki at ak ñeent ak lu topp loolu nag màggaayu guddi gi moo ko waral mu nekk guddi goo xam ne it ci la suñu borom subhanahu wa taala di dogal mboolem li nga xamee ne moo war a xew ci li faree ginnaaw guddi gi li alxuraan di wax naan fiihaa yufraxu kullu amrin hakim moo loolu ci guddi gi la amee kon guddi gu màgg la ci biir loolu nag Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ci tawfiq defal ko ci ak njabootam waaye Cheikh Ahmadou Ndoumbé it suñu borom defal ko ci tawfiq ci biir njaboot gi it sëriñ Habibu suñu borom defal ko ci jagleeg boppam nga xam ne benn bis la amoon bu mu doon woote ci àdduna muy bisu laylatul xadar te loolu it nekkul lu tuuti ndax kenn ku ci ne buy tànn bis mën naa tànn bis bu mën di doon waaye bu la yàlla defalee jagle nag ba mboolem sa yëngutu yëpp nag ci benn bis képp la jëm muy bisu laylatul xadar di guddi goo xam ne moo gën ci guddi yi di guddi goo xam ne gën na junni weer loolu kan ngeneelu suñu borom la tawfeex suñu borom la mu def ci liggéey ba am solo boo xam ne yàgg na lool ba mu ko tàmbalee dundal daan ko ànd ak mboolem njaboot geek mbokki taalibe yëpp waaye muy liggéey boo xam ne rafet nañ njott ci ne lam ci doon séenu lépp yàlla nangu na ko Cheikhul Khadim nangu na ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé nangu na ko li waral loolu mooy liggéey bi mu doon liggéey lépp daa matee ci weer wi ba noppi bis boppam ñëwaat duggaat ci biir bis bi maanaam liggéey bi mu ko tàmbalee bi muy mat ci weeru koor la matee waaye bis boppam bi nga xamee ne ci lañ ko doon ñaanal tombeeg bis bi te bis bi képp la amoon kon loolee day nekk mandarga moo xam ne mën nañoo rafet njott ci ne ab liggéeyam la yàlla nangu moo tax mu fayoo ko jëme bis bi lépp mu duggaat ci biir bis bi loolu nag moo tax heure bu ñu tollee ci waxtu wi rek njabootuk Cheikh Ahmadou Ndoumbé gépp ñëw ànd ko ak ñi fi nekk te xam ne ñoom ñoo bokk ci yem ci bis bi sëriñ Habibu
ñun ak ñoom ñoo ci bokk ñun ñëpp suñu kilifa la suñu wayjur la suñu maam la sëriñ bi nag wax ne bu ñu ñëwee nañu jàttale kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm jiitu woon na sax ñu jaar ci sëñ Ibrahima yëkkati kàddu yu mel nii waaye nag mboolem njaboot gi nga xam daayira bi nga xam ne moo dajale mboolem sëti sëñ Moudou bi ñoom it amaat ci geneen kàddu siyaar ak cant goo xam ne dañu koy jëmale ci sëriñ Moudou mi ngir taxawaayam bu rafet ci liggéey bi ngir pëstéefam ak pas-pasam doon jëmm joo xam ne du sonn du noppalu mukk ci lépp loo xam ne liggéeyal Cheikhul Khadim la waxtu wu ne boo ko gisee muy dem ci lay góorgóorlu mu nekk jëruñ joo xam ne daa nekk ci kanam di liggéey te ba mu tàmbalee liggéey yàgg na lool te ba léegi sonn gut boobu ba léegi it delluwut ginnaaw ci lam nekkoon boobu ba léegi it amu ci lenn loo xam ne da ko ci diingat baaboog lenn loo xam ne da ko ci soofantal day mel ne doxin wa nga xam ne moom la maamam doon doxee ci kër Cheikhul Khadim ba mag ñi di ko seeral di wax naan keroog ba léegi musula taay musula yàgg fi jotaay musula tekki laxasaay musul na wax ne sonn naa musul xëy dellu ginnaaw te lu mu ko sant mu ne waaw te du ko wan kanam gu ñaaw musul na wax ne jàmp na day mel ni melokaan yooyu la sëriñ Modou melokaanoo ci biir mbokk gi rek taxawaay yooyu it moom la taxawaayoo ci biir liggéey bi moo tax njaboot gi ne nañu yegg si ba ci moom ànd ak moom bis bi waaye nag bu ñu paree ñu yëkkate kàddu cant ci turu mboolem daayira bépp bi nga xam ne moo dajale sëtu sëriñ Moudou mi yëpp jëmale ko ci moom loolu it ñu seeral ko mbokk mi baax yi nga xam ni ñoo ànd ak moom ci bis bi ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ak xaritam yi nga xam ne ñoo ñëw teewal ko ci bis bi kon sëriñ Modou mbokk yëpp nee na ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci taxawaay bii nga xam ne moom nga taxawee suñu borom gën la cee dëgëral gën la cee kàttanal ba mboolem naal yi ngi ciy bëgg lépp nga am ci lu kawe njot noonu it ñaan gi ñu koy jottale ba ci Cheikh Ibrahima yi nga xamee ne mooy kilifa gi ak njaboot gépp suñu borom sàmm leen kàttanal leen mboolem naal yi seen wajur naaloon liggéeyal ko sëriñ bi ak lislaam ji lépp ngeen yeggale ko te yàlla musal leen ci lépp loo xam ni luy fànq lool la ak lépp loo xam ne lu koy gàllankoor la ñëpp sant na gërëm nan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf sëriñ Bass kàddu yi mat na lool matale na ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sëñ Modou xolam sedd na lool kon bu ko defee bala ñoo jox kàddu gi sëñ Alsaan Goro Diop bi adjoint au maire Kër Samba Kane dañuy jox Alaaji Amidoune Diop mii nga xam ne si ni ma ko waxee léegi taalibe la ci kër gi waaye nag di goro ci kër gi waaw waaw nee na dafa bëgg bu kilifa yi waxee ba noppi kàddug sëñ Modou sëñ Amidoune mii la koy jox mu tontu leen kon sëñ am yow tey ni ma ko waxe woon léegi rek saan wuy jëm ñaari picc ndax kii toog mooy Serigne Cheikhouna mu tudde ko Serigne Touba kan mooy yaayam Ajudutu Kumba Mbàkke mii kan mooy baayam sëñ Mandumbe soxna Kumba ngi nii monsieur le maire nga ne lii moo tax fintuy alaaji am tey ñi ko soxla bari na lool waaye Laylatul Qadr paas rek mënu koo defee fenn fu dul paas yaayay nag kon bu ko defee alaaji ñu bàyyi la nga nuyoo ñu Baye Samba lañ jox waaw kon Baye Samba Diop Baye Alsane Diop kon Baye Alsane yow la ñu jox kàddu gi action au maire Kër Samba bismillah alaaji yow mënu ko jërëjëf asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalu bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di leen siyaare bu baax di kontaan bu baax a baax a baax ci bis bii tey ñu defe ko fii ci Pass Fall ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sëriñ bii ngi doon wax léegi nga xam ne moom la ñuy xoole tey jii sëriñ Mountakha Mbacké mu nekk kilifa fii ci Pass Fall ñu jox ko micro bi léegi ma dégg wax ji mu wax jëpp ma déglu ko muy wax ju am solo kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci suñu tur ak turu Ibrahima Khalil Fall
ak turu Mohamed Mansour Moussar Ndiaye mi nga xam ne mooy maire Baba Garaas di kontaan bu baax a baax nag ndax bis bu toll nii bu fekkee ne ñëw nga ci dëkk ba nga jóge di dox ba ñëw ci dëkk ba fekke si ko loolu tuyaaba ju am solo moo ci nekk kon nag ki la ko yëgal bëgg na laa sédd ci tuyaaba jooju kon ñu ngi lay nuyu sëriñ bi di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu madame le préfet di nuyu Modou Ndiaye mi nga xam ne moo fi représenté conseil département di nuyu tam nuyuwaat nag Moussa Ndiaye mi nga xam ne un conseil la di maire Baba Garaas di nuyu Serigne Mbaye Faye ñoom ñu fi fekk ñëpp di nuyu Soxna Khady Mbuub ak délégation bi jógee Baba Garaas yëpp di kontaan bu baax nag di wax ni Serigne Modou Mbacke kenn mënu koo fay waaye nag yàlla mën na koo fay yàlla na ko yàlla fay ndax ñi fi ñëw ñëpp dafa am ak ñoom ay relation yoo xam ne yu ñu mën a wax la au conseil département la nekk di fa liggéey ànd faak nun waaye lépp luy doxal conseil ba suba ba ci ngoon rek moom sëriñ bi mi ngi ci wóor na Modou Ndiaye mi nga xam ne tey mooy secrétaire éli ba nga xam ne moo fa nekk ba fa conseil bi nekkul président conseil bi nekkul moom moo fi nekk jiite délégation bi wóor na Saliou Fall mi nga xam ne tamit mooy loxol président conseil département Babacar Ndiaye kon Serigne Modou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di la ñaanal di la xamal ni li nga xam ne moo war doomi soxna day loolu yow yaa ngi ci yaa ngi jub yaa ngi jubal te bëgg nga saw askan damay faral di wax ni ku sant Mbàkke wala ku sant Fall ju Seex Ibra wala ku sant Si boo ko séenee ci aw naaj rek da koo neex waaye bu ngeen toogan ci kër gi lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am ndax loolu Serigne Touba moo leen ko defal bu loolu amee ba noppi nag cër boobee nga téye ko ba noppi nekk ak nun ci naaj wi nekk ak nun ci lépp loo xam ne day développé gox bi nekk ak nun ci lépp loo xam ne day doxal gox bi mënuñu lu mooy sant la Mbàkke gërëm la di kontaan ci yow xale nga ci saayir waaye nag yal na la yàlla def mag bu loolu jàllee tamit Moussa Ndiaye mi nga xam ne dafa yàgg ak nun nekk suñu rak nekk suñu xarit waaye nag mu nekk jàmbaar nekk ñaayu xarit ba mu nekkagul président communauté rurale di liggéey rek lu jëmale Baba Garaas kanam ba yàlla def loolee yàlla fekk ko ci jox ko commune Baba Garaas communauté rurale bi mu yor ko ba commune fekk ko ci 2014 mu nekk maire kon kenn mun tëttee Moussa Ndiaye moo fi mujj nekk président commune rurale waaye moo fi jëkk a nekk maire ci Baba Garaas loolu il faut que histoire dina ko bind kon Modou ñu ngi lay sant bu baax yow ak Maguette sa adjoint maire taxawaay bi rafet na mat na parce que àddina nii rek la boo àndeek sa kilifa mu xewle boo amee demal boo amul demal loolu moo fi indi ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi fu mu mën a nekk tey ci àddina rek boo amee bis bii daañu ko fa fekk ndax ji na ko ci nun ji na ko ci commune bi ji na ko ci arrondissement bi ji na ko ci département bi ji na ko ci région bi kon sëriñ Modou yal na yàlla defal la jàmm yow ak ñi nga bokkal sëriñ bi ñoo ngi ñaan nag li nga bëgg ci lu baax lépp yal na la ko yàlla defal waaye noo ngi ñaan itam te loolu Modou Sarr Ndiaye lañ koy yóbbante Modou Sarr nda waxtaan ak magam Ibrahima Khalil ñu fexe ba Serigne Modou mii ak ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke fii ñu toog ak Macky Sall naam duñu ay politiciens waaye nag am na loo xam ne réew mi dafa toll réew nag am na foo xam ne bu fa tolloo ña sant Mbàkke dañoo war a toog ak président ba yilif fi réew ma waxtaan ak ñoom ndax ñoom ñii dañ nañu ak réer te kenn koo ci wéetal am na xelam yor Sénégal commencé ko ci sëñ Modou mii toog yàlla seede na ne am na xelam yor Sénégal parce que Sénégal ku ko yor kenn nit du ko yor boo ko yoree da nga koy bokk ak ay nit ñu ne ci sawet di xalaat ngay xalaat ngeen di boole mais xalaatu sëñ Modou
yor na Sénégal parce que Sénégal ki koy yor mooy kiy wax lu nuy jariñ di def lu nuy jariñ di def lu yokk réew mi te xam-xam boobu ak xalaat bi Serigne Modou am na ko Serigne Modou yàlla na yàlla taxaw la. Moussa Ndiaye yow jërëjëf sa commune bii yàqoo ci dara damay wax ni politique yaakaar naa ne mooy dem fexe la nit ñi munta am nga andi ko dëkk ba munta am courant nga jéem ba courant dem fa dëkk ba munta am yoon nga fexe aw yoon dem fa dëkk ba amul fu ñu jàngalee nga fexe ba ay école dem fa case de santé yi dox nit ñi nekk ci jàmm ku xiif lekk ku bëgg a jàpp dem ci ndox mi jàpp ku bëgg a julli loolu mooy politique waaye politique kat du xuloo du xeex du taal am réew du tas am réew du fexe ba joggi ci ay néew pour jot am réew kon nag képp koo xam ne da ngaa nekk fii ci commune Baba Garage sa bëgg lu baax da ngay ñëw ànd ak Moussa Ndiaye mii parce que bëgg dëkk bi dong suba ngoon guddeeg bëccëg Moussa Ndiaye ci loolu lay dox kon Modou yow itam ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal suñu rakk nga mee ko neex a àndal nga am nga xam-xam doo jaayil am nga fulla am nga fayda waaye nag nun ñuy say kilifa jox nga parole bi jox ma ko moo ma dàq jàng moo ma gën a xam li muy wax waaye nag sagal ma moo tax mu jox ma parole bi ak jox Ibrahima respect Ibrahima Khalil mi nga xam ne moo nu yebal kon Modou jërëjëf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. waa kay jërëjëf jërëjëf Alaaji Alsaan Gora kàddu yi mat na loolu matale na ñu ngi lay ñaanal yow di yàlla defal la jàmm may nu dégg ak topp lii nga wax rek noonu la demee politique moom du xasante du saagante kaf la agré politique bëgg saw askan la waaye li ngay wut mën nga koo am ci yar ak i teggin Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mu baax ma yàlla na yàlla dolli leeram taas ci barkeem daana wax naan ku yoruwut doo yor dara ku amuti teggin doo teggi dara waaye réew mi ñu nekk nag mag ñi nekk fi ñaan fi jàmm rek a fi am réew moom ku ko bëgg a taal la sëñ Abdou Karim waxoon ni bu yàlla gasee nga suul mu gasaat nga suul dañuy gas pax mu xóot suul la ba noppi continuer yi gas ca dootoo suul ne réew mi kenn mënu ko yàq fii li fi xëy di wàcc ci xasida yi borom Tuubaa yi ak alxuraan ak turu yàlla réew mi ku ko bëgg a taal yaay taal sa bopp sëñ Modou mii nag ko fidèle la day ñëw Touba may waxtaan ak moom léeg-léeg damay jël sama téléphone mu ne ma jël ma laaj ma loo ma laaj ma wax waaye ko fidèle ngi nii koo xam si dara mënu koo gondi lu mu xas gëm na ko nee naa ko nag ndombak tànk goo takk ci adduna dalaa dab waaye ndombak tànk gi la sëñ Bamba takkal loolu du faat ancien ministre dañ ko fiy dégg ancien président dañ ko fiy dégg ancien maire dañ ko fiy dégg waaye ancien sëtu borom Touba kenn du ko dégg loolu nag heure boo xëyee day jib kon sëñ Modou yàlla na yàlla defal jàmm su ko defee ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Saliou Fall mi nga xam ni moo fi teewal Babacar Ndiaye conseil départemental kon bu ko defee moom la ñuy jox mu ànd ak Baye Modou mii waaye nag ñi ngi sant nag madame la préfet noo ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax xanaa xamoo góor gu baax gu nekk bu geesoo dana gis jigéen ju baax ci wetam bu demul nga teew tey kat fii nga teew nga fi ñaari tànk yaa fi préfet yaa fi madame la préfet man nag Touba laa jógee di communicateur di géwal pour ma présenter wala leen saa bopp rek ngeen xamee ko noonu bisimilah. pour maanaam mu duggalaale saa bopp noonu rek waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di jiital ci nuyoo bi njabootuk sëñ Mandoumbe gépp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Modou Mbacke di nuyu adjoint sous-préfet bi fi nekk di nuyu le maire Moussa Ndiaye nuyu ki nga xamante ni moo fi teewal honorable Khalil Fall di Baye Gora ànd ak sëñ Moustapha Niang ak Omar Diop di ñëw rek di def benn présentation rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw te ki nga xamante ni mooy le président du conseil départemental Babacar Ndiaye yebal leen fi nga xam ne moom ak sëñ Modou dañoo bokk liggéey fële ca conseil départemental xam naa damay def présentation bi rek su ma paree ma jox suñu kilifa suñu tonton sëñ Modou Ndiaye mu àggale kàddu yi bi ñuy ñëw ànd nañ ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax soxna Fatmata Dia nekk présidente commission sociale ci conseil départemental bu Bambey
bi ñu ñëw aussi ànd nañ ak soxna Maria Ndiaye moo nekk na le yor téléphone ba di filmer moom aussi elle est conseillère nekk aussi ci commission éducation ak man mii nga xamante ni maay Serigne Saliou Fall nekk le chef de cabinet du président du conseil départemental de Bambey kon day mel ni rek noonu la ñu dikkee fekk si ki nga xamante ni mooy kilifaak commune bi muy le maire Moussa Ndiaye ànd ak moom constitué benn délégation ànd ak le sous-préfet ànd ak fekk fi suñu waa kër monsieur le maire Ibrahima Khalil kon day mel ni rek foofu laay wàccee sama ay kàddu di sant di ñaanal ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Mbacké yàlla suñu borom yàggal taxawaayam ndax am na ku ko wax léegi moom de ñun li ñu mën a seere ci moom ndax mënul ñàkk faaw ñu def ay seere ci moom rek sëñ Modou nga may ma lool rek soog laa jox nit ku bëgg Baba Garage la nit ku bëgg Passe Fall la nit ku bëgg daara la man li ma ko gën a fonkee mooy loolu am njàng moom macha allah à chaque fois suñu tasee conseil li mu fay wax mooy waxu daara yi nañ la ñu war a dimbalee daara yi kon kooku yaakaar naa ku ko dimbali Sénégal gépp nga dimbali ndax am njàng nag moo yërëm réew kon sëñ Modou ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay gën a yàgg di ñaanal sa waajur wi nga xamante ni mooy sëñ Abibou Mbacké yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem sëñ Mandoumbe yàlla suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Saliou kon ñu présentation bi am na solo kon ñu déglu kàddu Baye Modou Ndiaye moom tamit mu yëkkati ci ay kàddu bisimilah Baye Modou. salaamaaleykum wa rahmatullah. mu def nii. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi delluwaat di nuyu ñëpp ñi fi teew ñëpp ginnaaw ma leen baaloo ak di leen jéggal cay ñaan yàlla sunu borom yéen yàlla nangul sunuy ñaan defal ñu jàmm ci réew mi may yëkkanti samay kàddu nag ci turu président du conseil départemental comme ni ko son chef de cabinet waxee muy sëñ Saliou noonu rekk la waaye nag mbooloo mi ngeen may ma def benn seede wala benn yóbbante ci madame le préfet du département de Bambey keroog dañoo daje à la gouvernance de Diourbel ma àndoon ak le vice président du conseil départemental Mamadou Ly ñu demoon fekkee présentation du matériel agricole bi woon a réparti dans les 3 départements de Bambey le préfet ñun bi ñu accès ñu wax suñu bëgg-bëgg ñu xool présentation matériel agricole bi niñ ko séddalee Bambey gisu ci boppam ñu rapidement dañoo taxaw yëkkati suñu kàddu daane lii ak lii de ànduñu ci ca rafetul jékkut ñu bëggoon nañu soppi ko ndax nag toujours nag Bambey dañ ko masal féetale ginnaaw jël Mbacké féetale kanam jël Diourbel teg ci Bambey ñu koy féetale ginnaaw loolu dañoo bëgg mu dakk bi fi doon am bu njëkk ba dootu fi amati Bambey am nañu ko taxawal ci incha allah rabbi foofu la ñu fas yéene taxaw préfet def ci lu rafet mooy ànd ak ñun ci li ñu bëgg défendre li ñu bëgg ci pour kanamu gouverneur ak adjoint gouverneur yi ak yeneen préfet département bi kon nag loolu bu ñu ko amee sunu préfet mu defal ñu kon bu ñu toogee fii ci mbooloo mi devant les maires dinañ ko def ay seede kon madame le sous-préfet au nom du conseil départemental gërëm nañ madame le préfet sant nañ ko ci taxawaay bi xam nañ ne nag mission am la waaye nag moo na ko ñàkk bañ a def kon nag nit ki aussi bu defee lu baax ci kanam ay religieux ci kanam ay élus dinañ ko eggi muy seede ci ñëpp waaye nag moo si mu nekk aussi ngërëm ak sant ci jamono ci madame le préfet bu loolu weesoo aussi may sant ak ngërëm sunu mag yi ñu fi fekk ci turu toujours Babacar muy le maire Ibrahima Khalil mu nekk le maire de Kër Samba Kane nekk kilifa ci Babacar nekk kilifa ci ñun ñëpp nag ndax aussi li mu doon da koo matale dafa nekk mag ci ñun nekk baay ci ñun nekk nijaay ci ñun ba pare nekk maire jiitu daal ñu ci jiitu ndax defe naa li mu fi nekk maire
ci département bi fanaa benn maire nekk gugo enseigne sëñ Gora 96 mu nekk mag moo xam ne nag mag muy defar toujours la nag bëgg président bëgg le ministre Mor Ngom bëgg Babacar kon loolu aussi buñ fi teewee tey ci ndaje bi nga xam ne ndaje guddig Laylatul Qadr la nga xam ne seede lu baax lañ fa war a nekkee ak ñaan yàlla kon loolu aussi dinañ ko def ndax nag nit aussi boo ko dul seedee lu baaxam buy lim ay noonam war na la ci mën a boole bu ma jeexalee ci sëñ Ibrahima Khalil ak ses proches collaborateurs ndax sëñ Gora mii nag yàqul dara nag toujours defar lay def ak sëñ Mor Pouy kon nag nit ki bu ñu wax ak mbaaxam c'est sûr que à cause de ses proches collaborateurs la ngeen nekk ay mag ñu baax nag ñu koy defal guddi ak bëccëg di ko defara toujours kon yéen a yaa gën a yàggal ak moom di ñëw nag sunu xarit sunu frère monsieur le maire Modou Sarr gën naa la jàpp encore ndax keroog bi ñuy def présentation tali bii Baba Garage Kër Samba Kane Touba Toul devant l'assistance ak bailleurs yi ñëwoon muy banque Afrique pour le développement mu taxaw fa défendre Baba Garage ne bi ñuy commencé kaas lu jëm ci tali Baba Garage bi boobu juddooguñu kon nag tey jii buñ toogee bañ commencé di defar tali bi kon moom dina am mbégte ci dina am contentement waaye nag di xaar mu egg parce que nag bëgguñu aussi mu nekk ay naxee mbaay ndax am na ay jamono commencé nañ fi bañ na noonu la ñu nekk fi ñu ko daay demaat waaye heureusement défendre na projet bi ba bailleurs yi nee nañ ko la woon du bokk ak lii les fonds sont arrêtés ci incha allah rabi dina egg mu nekk témoignage bu aussi bu ñu toogee fii biir Baba Garage muy seen maire dinañ ko seedeel dinañ leen ko aussi seedeel parce que aussi encore une fois baax na ngeen xam seeni maire li ñu leen di defar moom ak ñam àndaloon défendre nañ dëgg-dëgg Baba Garage comme monsieur le maire gërëm nañ la sant nañ la waaye nag mënoo ñàkk bañ a demee noonu parce que enseignant fu ñu ko fekk war nañ ko mën a ràññee ci comportement Babacar ci turu Babacar toujours témoignage yooyu ñoo ngi koy def di ñëw nag sunu xarit ki nga xam ne moo waral bis bi muy sëñ Modou gën naa la naw bi nga xam ne bi ñuy bokkee conseil départemental ba léegi défendre loolu lu dul islam défendre loolu lu dul sunu kàllaama ndax ci sunu biir kàllaama ci la yar nekk ci la diina nekk ci la cosaan nekk ci la lépp nekk ndax sunu kàllaama dafa ëmbaale lu ci bari bari sunu dundin ci yàlla xam ne jamono jii ñu toll nii ñëpp a tiit képp kuy kilifa képp kuy chef de famille am nga njaxare ndax tey ñoo ngi dund ci ay valeur lu ñu xamutoon ñoo ngi dund ay jikko yoo kenn xamu ko woon heureusement nag tey jii li na pouvoir temporel ak pouvoir spirituel bi ñu fi dajee tey mën a toog waxtaan mu am solo kon ñu ngi leen di fàttali suñu bopp di leen dénk suñu bopp ne leen diggante bi fii ñu toll nii Sénégal soxla na seen ñaan Sénégal soxla na toujours seen kàddu mën a jëm ci kaw heureusement encore yaa ngi ci ndax am nga kuréel goo jiital lu ëmb kilifa diina yi yu ëmb famille diina yi kon sëñ Modou li nga bëgg xam nga ko baax a baax a baax ci yal na la ci yàlla taxaw en tout cas ci turu Babacar ñu ngi leen di gërëm di leen sant kàddu gi nag mu toll ñàkk bañ a gudd ndax aussi yàlla def na daaw teewoon nañ fi ren ñu teewaat fi ko ñu ngi koy sant yàlla suñu borom te lépp nag di sa barke di tax ñu daje fi yéen ki yàlla defal lépp mu di ay xéewal sëñ Modou daal loolu mooy turu président Babacar ñun nag suñu cofeel daanaka sëñ Sall wax na ko ñun waa délégation ca cofeel gi ñu am ci yow moom mii wax na ko kon nag am na loo xam ne mënatuñ koo wax mais lu ñuy jëf la moo tax saa bu ñu président yebalee fii ñu sawar a ñëw jërë ngeen jëf maa ngi delluwaat di baalu àq ñëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Modou kaddu yi mat na loolu matale na damay wax naan mag ñi mat naa bàyyi cim réew gone day taxaw du gis dara mag toog gis lu bari moo tax yéen mag ñi baax na ñu di leen déglu kon bu ko defee ñu jël kàddu gi jox ko monsieur le maire Babacar waaw kay Modou Sarr maire bu Mbaba Garage sëñ Modou bi ma dikkee sëñ Modou jël na ma nuyoo la ma ak yow ñoom kontaan waa maire da ngay ñëw nii xam nga maire bu solee mbasee bu rafet nag daa war a taxaw nag waaw dëgg la nag waaw maire nag bu solee mbasee bu rafet daa war a taxaw nag monsieur le maire kon ñu ngi lay jox kàddu gi ca di la ñaanal yàlla defal la jàmm bisimilah.
ah waaw damay taxaw doo ko wëree waa salaamaaleykum mbokk jullit yi kon ci turu commune Baba Garage fii ci Passe Fall ñu ngi yëkkati suñu kàddu di bëral rek lu gàtt ci xabaar li ñu koy doore nag di leen présenter délégation bi ñu àndal ginnaaw préfet bi nga xam ni sous-préfet bi nga xam moo jiite gox bi jiite délégation bi ànd nañ ci man mi nga xam ni man la yàlla def ma nekk maire Baba Garage ànd na ci suma deuxième adjoint maire Maguette Dieye Guèye mii ànd na ci suma conseiller président commission marché Mbaye Faye ànd na ci sama secrétaire municipal Khady Mboup mi toog ñu ñëw fekk fi waa dëkk bi yëpp mais bi ñuy ñëw commune rurale Kër Samba Kane kenn ku ne xam ko ni mu demee commune rurale Baba Garage commune Baba Garage ñoom aussi ci turu Ibrahima Khalil Fall ñu yabal leen Serigne Gora jiite ko ànd ak Moustapha ak délégation bu yaatu ñu daje fi aussi ak waa conseil départemental Serigne Modou Ndiaye jiite ko ànd ak ñi àndal te li mu ko léegi du ma si dellu si ñu def ko ci turu Babacar Ndiaye mi nga xam ne mooy président conseil départemental bi ñu ñëw nag fekk fi sëñ Modou ñu ñëw fekk fi sëñ Ibra ñu ñëw fekk fi kilifa yi diine yëpp moo ma sëñ Ibra Mbacke bu Mayib sëñ Bass Mbacke mën naa ko ci lim bu tawa ak ñi nga xam ne ay xariti sëriñam lañu ñoom ñëpp ñu daje fi ñu fekk fi notable dëkk bi yëpp ñu toog kon ci kaw loolu laay yëkkati kàddu yu gàtt rek kàddu yi nag du gudd kàddu cant la kàddu ngërëm lay doon kàddu témoignage lay doon témoignage bi dinaa ko yëkkati jëmale ko sëñ Modou Mbacke mi toog ma leen xamal ni yéen a bokk ak moom yéen a ma gën a xam nitu diine la ñenn ñi seen i doomu ndey la ngeen nekk ay nitu diine comme moom ñenn ñi seen i doomu baay la ngeen nekk nitu diine comme moom mais dañuy faral di wax ni diine ak jamono dañu ànd jaxasoo kenn moo leen xàjjale sëñ Modou nag moom jaxase na ñaar yëpp waaye xàmmee na ñaar yëpp boo ko fekkee ci nitu diine yi doomu soxna tigi la doomu kilifa tigi la amul caaxaan amul kaf amul lenn loo xam daf koy def ci loo xam ne duñ koy xeebe la loolu man mën naa ko seedeel waaye nag loolu aussi teewu ko li nga xam war na koo dox ci réew mi cër bi nga xam war na koo occupé ci réew mi aussi mu occupé ko ba tax na dama koy wax te dama ko gëm gox bii de am na cër boo xam bu ñu leen ko joxee ginnaaw yàlla moom mi moo tax sous-préfet mi teew la mën na ci nekk témoin sëñ Modou dafa jiite benn kuréel bu mag ci gox bi lépp loo xam ne développement gox bi da ciy dox guddi di ci dox bëccëg kilifa gu nekk ci département bi xam na la kilifa gu nekk ci région bi xam na la kilifa gu nekk ci commune bi xam na la te lam la xamee mooy wàllu développement lam la xamee ne mooy wàllu liy jariñ askan bi mu sol ci dàllam guddi sol ci dàllam bëccëg man loolu laa ko nayoo loolu lañ ànd ak moom te nag dama koy fàttaliku nitu diine dañu baax ci gox am na noo xam bu ne melee ci état dina la jox cër kon am na cër boo xam ne état ak i démembrement mu ñun maire yi jox nañ ko gox bi ginnaaw yàlla moom mi moo tax jox ko ndax nag da cee bañul dara te nag jaral na ko lu ne am na foo xam ne aussi duñ fa àgg ak ñoom parce que nit bu fekkee dafa xam li nga xam man li nga man mën a àgg foo mënta àgg bu nee jóg leen téeméer jóg te boo nee jóg leen juróomay jóg kooku jar naa bàyyi xel loolu lañ ko bàyyi xel kon nañ ko wax nag te mbir mi noonu la demee man mu nekk conseiller départemental sëñ Modou mi man ci sama jëmm ji bi na demee ban sédd ma ay conseil ci wàllu département bi man maa ko seppit sama bopp ni ko sëñ bi de lii sàkkoo ko mais ñun ñoo ko sàkku ci yow ndax xam ne ni ngay doxee xam ne sa xel rafet na dañoo bëgg nga demal ca département nga toogal ñu fa ndax xam ne ni boo fa toogal li nga matale te dinañ la jox cër te la ma doon wax mooy lii tey conseil départemental gi la tey ñu am ci cër bi nga xam sëñ Modou am na ko ci ban def ko président commission jégale ko wàllu daara yi loolu loo taxoon yebal ko fa kon la taxoon yebal ko fa ñoom heureusement xam nañ ko ba jox nañ ko cër boobu kon yéen aussi waa conseil départemental ñi ngi leen sant den gërëm di leen ko gën a dénk di leen wax ni li ngeen ko dénk bu ngeen ko ci sagalee ñun ngeen sagal matale na ko ca moo ko war a yor jox ngeen ko li des nag mooy gunge ko def ci li ngeen war a def ba mu jëmee ko fa mu fa war a jëmee loolu kon sëñ Modou chef de cabinet ñoo ngi leen ko yóbbante ci président du conseil départemental leneen li ci des moo di fii ci Baba Garage
amu fi lenn loo xam ñoo ngi koy def ci sëñ Modou mi dugal ci loxoom ci nag ful la ci dugal loxo ak fayda la ci dugal loxoom man loolu laa ko jàppe loolu laa ko nawe kon daal mën naa leen sëñ Modou mii ci gox bii jëmm la yoo xam ni ban ko amagul woon xamuñu ko mais nag biñ ko amee xam nañ ko sëñ Modou ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal sa taxawaay ci gox bi te ni ko sëñ bi waxee léegi Baye Gora waxee léegi Macky Sall am na jëmm yu mel ni yéen bu sañoon xam ko mais réew mi ni muy doxee daanaka ku baax dañ koy nëbbu am na fu ñu ànd mën a yow Touba keroog bañ fa demee bañ defee suñu présentation ba noppi kooku xamuloon lu mel ni am na fi. loolu nag yaakaar naa bu ñu toobee ba ci président de la République bu ko xamee dina la gën a jàpp ndax mu jàpp la mooy mu jàpp ñu mu dooleel la mooy mu dooleel ñu ndax gox bi moo ko soxla kon macha allah duñ la catu sëñ bi mais daal li ñu séntu yow matale nga ko sëkk ak barke. sa diine caaxaane woo ko kafe woo ko loo jàpp doo ko bàyyi ca bala ngaa jàpp di nga ko seet ca boo xasee ba jàpp yow amatoo looy tiit li nga gëm moo nga gëm ci ngay dox guddi ci ngay dox bëccëg mu neex ma sàmm ci ngay dox mu naqari ma sàmm ci ngay dox man loolu laa la xamee te nag nitu diine noonu la war a mel boo xoolee benn ba peese ko ba gëm ko ci loolu nga war a dox kon sëñ bi ñu ngi lay sant la gërëm man ne dëkk bi ginnaaw yàlla nawoon naa ko mais yaa tax ma gën ko naw bàyyi woon naa ko xel yaa tax ma gën ko bàyyi xel tey jii dama sonn 7 heures laa dugg Baba Garaay mais bis bi ñëw ma ko wuute lan moo tax sëñ moo tax mun ma ko wuute ñëw ma ko wuute aw ma firam sax ak ñeneen ak yeneen kon daal sëñ bi yàlla na la fi yàlla yàggal leen li ci des mooy gox bi ci boppam dañ leen koy gën a dénk di ko dénk kilifay diine yi bu ma nee gox bi mooy Sénégal amuñu lu may réew mi te ginnaaw yàlla nag yéen leen ci yaakaar ndax bu demee ba mu dang ba dangit kàddu gi nag genn lay doon ana kilifay diine yi waaw bu neexee nag fu ne waaye mën na faa wax lu ne waaye mën nga koy jéem waaye bu dangee ba dang leer ngeen ana kilifay diine yi kon ñooñu jar na bàyyi xel kon bu nu fi toogee ci turu président de la république ci turu gouverneur ci turu ministre de l'intérieur ngeen toog fi la président waroon wax rek la ñuy wax. gën a saytu réew mi gën a jàpp réew mi yéen a nga ci sax xanaa di leen gën a ñaan bu loolu wéyee suñu sous-préfet bi aussi den ko beral cat beral ko ngërëm ndax sonn na mais OFM tey moo tax mu ànd ak ñun kon préfet li ngay wër sa nguur gi yàlla na koy li ngay wër sa mbir yàlla na ko yàlla defal préfet nit ku baax nga nit ku woyof nga nit ku neex a nekkal nga. am na noo xam tey boo ni meloon doo ànd ak ñun parce que ñun xam nañ lan mooy administration mais da ngaa jël lépp teg fële indi sa jikko taalibe indi sa jikko yaaram indi sa jikko sëriñ parce que nag bu la toppee ba ci biir sàll nga sant sëriñ nga indi ko teg moom wax nga mën a ànd ak ñoom ba toog ak ñoom nii kon préfet ñi lay sant di gërëm ñun loolu lañ soxla ci yéen soxlawuñ ci yéen leneen kon daal yow sëñ Ibra sëñ Bass ñu ngi leen sant den gërëm di wax ni ci turu Baba Garaay daal kontaan nañ sëñ Modou kontaan nañ ci waa dëkk bi yëpp sëñ Ibra bi fi nekk it mat na li mu doon sëkk incha allah bu ñu fi jógee incha allah dañ def délégation dem ziyaare ko nuyu ko wax ko ni ko ñëw nañu kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf wasalaam sëñ Talla Fall it ak Baye Góor it nekkuñu fi ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ak sëñ Dame Diop dëkk bi ñoo ko bokk Marème Fall aussi suñ conseiller municipal la xañ na dafa jàpp aussi ñu ngi koy nuyuwaale di ko xamal ni waroon nañoo ànd ñëw fi mais nag dafa nekk ci waañ wa ñu xamee ko noonu jërë ngeen jëf wasalaam. am na solo damay wax naan ay kàddu su matee di ci saraa dara day dem ba nga yàq ko day mel ni sarxole gu amut yaa fi ni booy sarxole ca néew goo yaa sarxole ga day cëkk waaye boo nee yaa rek mat na sëñ Bass dégg nga ma maire ba day wax muy sarxole di welale rek ma ne ko daanoo gudda neel yaa waaye ba mu nee yaa daa di féex ay wax balaas la day rëng te li nga wax ku ko déglu teg nga ko ci xam-xam teg nga ko ci xam man Touba laa nekk damay wax naan yéen ñi tëkk ndomb ak tànk di yëngu ci politique bu ngeen jàngee tubaab ba noppi da ngeen di jàng dëkk bi jàng tubaab jàng Touba. kon nag koñ dëkk bi ngeen jàngee tubaab ba noppi jàng dëkk bi ngeen dëkk nekkin fi day yomb ab dëkk boo fa dëkkee jàng ko li nga wax léegi di déglu mag ñi tey dem ci ñoom tey ñëw ci lu mel nii fii nag xel da fii dal. sëñ Modou mii baayam daana wax naan ku ma fekk paas koo mën a doon fii dama fiy fale di fi folle fii sëñ Abibu daana wax naan ku ma fekk fii koo mën a doon aajo boo fi andi ma faj ko moo tax baayam kilifa yi may dégg yépp xam na ni baayam kenn ku ci nekk tëdd nga ba guddi am loo yëg taal sa oto fu sëriñ Abibu Mbàkke nekk danga fa dem
sa baay bu baax ba nuru Cheikh Abdoulaat sa baay bu baax ba di caatum sëñ Mandumbe sa baay bu baax ba bëgg diine bëgg lislaam bëgg alquran wax nga ko léegi soo ko fekkee ci lii diine ak jamono ñaar yëpp mën na ko waaye boo ko fekkee nag ci diine ji nag day jàng xasaayit day jooy ngir jëmmi sëñ Touba kii moo daa ko jooy ci adduna bi xasida da ciy jooy di mbëkk ni gaa yi def di dóor di mbëkk day dóoru day mbëkk waa dëgg la mu yëg ci biir te la yëg sëriñ Toubaay maamam Ahmadou Borom Jaam ñay maamam xanaa xamoo lii ñu lal nii seen maam Serigne Touba wooroon na ba ngoon dem Ndakaaru ñu dugal ko ci néeg boo xam ne si sëñ Touba woor na amul lu mu doge fekku fa lii waaye damay wax naan sëñ Touba bu dogoon doge la ko neex ñun danañ woor ba ngoon du ñu dog sëñ Touba mosu sol jesneer oto yi ñu dawal mosu cee dugg Ahmadou moo ñu di yóbbaale géew fréquentation gaynde moom ba lay si buri sëñ Mbàkke ak maanaam Xaadim borom nit ñi Mamadou Anta Sali Siin ba kooko demoon Gabon jaaxal leen dem maa yombe jaaxal leen dem doome jaaxal leen dem ba fële jaaxal leen tawloo kan sëriñ Modou Moustapha ku mu caatlo soxna May madame la préfet yow la ñu jox kàddu gi góor baax na jigéen baax na soo demee Touba kan fa tàndal tey jigéen la soxna May Munatu Mbàkke bintu Laylatul Qadar lañ koy wax toppandoo leen sëñ Modou waay monsieur le maire nan ko toppandoo waay madame damaa wax ni soo demee Touba sëñ Modou Mahfous kam tantal caatum Xaadim Rasulullah muy soxna May Laylatul Qadar gi ñaari ginaar la ko tàmbalee jox ko Alaaji Fallu moo tax sëñ Fallu lu mu laal bokkut ak lu mu laalul moo tax boo demee kër sëñ Bay Sarr barki démb junni ginaar lan fa andi monsieur le maire mii dara ñël bee yow mii kat maire bi da nga fi yàgg waaja dama ko wax ni ma Sadda foo nekk ma ne ko parti xaalis barke Xaadim Rasul parti xaalis dëgg la sëñ Modou xam na ma moom xam na fan laa bokk sax moom xam na ma Touba conférence yeeg yëpp damay dem Sadda da ngaa neex da ngaa saf xorom ma ni leen du ma mer du ma xas kenn du ma def aw yat di ma xeexe ku liggéey nag man yaa liggéey ñun bi ñu ñëw jaar ci autoroute bii man moom ñaanal naa président moom autoroute bii bi ñu ci jaaree wàcc fii féex lool man dem Dakar ak ku ma rey laa yemaloon am jóoba ngi ni damay woolu Dakar ma ne ko du ma ñëw léegi damay sawar ca ñëw plateau ak yeneen kon ñi ngi ñaan ci dara jëy Serigne Touba réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm baatin ak bëtine nag daa bokkul sëñ Modou wàcc nga xam nga yow loo fi nekkee lalli xer xolli madame li tubaab naan vous avez la parole xuma vous avez lan naa de la parole asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam bu ñu noppee ñu déglu na dalal kilifa yi ñu toog bu kilifa yi kenn ku nekk ci turam ak santam di commencé ci borom dëkk bi nga xam ne mooy Fass ñu ñëw fii ànd ak une forte délégation présentation délégation bi monsieur le maire ñëw na ci sànq yaakaar naa ne du jar ma ci dellu siwaat Serigne Modou ñoo ngi lay nuyu di la sargal ci bis bu tedd bii nga woote di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi fii ci jataay bi di nuyu kilifa aada yi di nuyu délégation bi jógee Bambey te sëñ Modou jiite ko
waaye tamit di nuyu délégation commune Kër Samba Kane te monsieur le maire El Hadji Gora Diop jiite ko di nuyu tamit monsieur le maire de la commune de Baba Garage muy Modou Sarr Ndiaye wax na sànq délégation bi mu àndal xanaa dañuy tàmbalee suñu kàddu rek ci sant ak ngërëm mais bala ñoo sant dañuy commencer ci fi sëñ Modou jeexale sànq mooy sant le préfet du département d'abord ndax arrondissement Baba Garage la ñu nekk bokk ci département Bambey yàlla def jigéen jiite ko nekk préfet département bu neex a àndal nekk préfet département bu oyof préfet département foo ko fekk gis ba ñëm nga ñi ko gis benn chef de village dafa mës a ñëw ci man bi ñu nekkee ci problème bourse familiale yi jàmbat ay coonoom ma ne ko demal préfecture boo demee laajal préfet nga dugg bureau nga expliqué ko mu ne ma ah ba loolu dina du ma wax dara ma ne ko demal rek ba mu ñëwaatee mu ne ma man le préfet man de damaa dem ci bureau préfet laajte ko secrétaire bi dugal ma ci biir mu ne ma bi ma ko waxee sama problème nekku kat man ñaar yow ni may jaabante kenn fayu ma nee na préfet dafa jóg ci bureau am ànd ak moom dem ci commission bi lijjanti ko ba ñu fay ko mu jox ko xaalis mu def ci poche am mu doom dugaat bureau am loolu de xanaa ko oyof rek moo ko mën ndax mënoon na ko ne demal rang comme ñeneen ñi wala sax mu wane kanam goo xam ne si secrétaire du am fitu ñëw naan ko am na ku taxaw naan dafa am problème mu fayee ko kon li nga wax nii léegi laa lay confirmer ñun ñi nga xam ne moo njëriñ ci département bi sant nañ ko gërëm nañ ko ci taxawaayam ci wàllu liggéey bi mais tam ci beneen taxawaay boo xam ne séq nañ ko ak ñoom ci wàllu jàmm ak salaam kon sa yóbbante boobu defe naa ni dina neex a wax préfet département di wax rek sëñ Modou ne le sous-préfet Ousmane Mbodj bi nga xam ne moo jiite arrondissement Baba Garage te teewal ko fii tey mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax mi ngi lay nuyu mi ngi lay sant ci sa oyof ci sa taxawaay ci arrondissement bi ci sa yëg nit man looloo ma tax a déplacé wu monsieur le maire wax na ko sànq préfet dañ ko affecté defe naa ne loolu yëg nga ko ñu waxaale ko ñi nga xam ne yëguñ ko mu war a dem Caaroy ñu ngi préparé passation bi xam naa bis bu ñu ko jàppee incha allah dina leen ko yëgal ngeen ñëw teew ci xat-xat yooyu moo tax mënul teew mais ci suba man ak maire mii ñoo taxaw mu ne ma préfet jéemal dem na ndax man xam naa ne du ma mën a dem te mënuñoo neenal sëñ Modou maire ne bu 19h dinañ fa jaar ñu dem. am na noo doon nekk ci arrondissement bi di romb préfecture gauche ak droite soo wootee ñu war a ñëw fu ñëw bi du force mais am na nooy nekkee ak nit maire wax na ko sànq taxawaay bu muy taxawaayee sa wet su wootee loo xat-xat di nga taxaw kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa taxawaay ci ndomba tànk gi nga takk ci arrondissement bi takk ko ci conseil départemental bi mais itam rafet bi nga xam ne séq nga ko ak nit ñi di wax ne rek jour bi nga xam ne moo ñu fi indi muy guddi laylatul xadr am na solo goo xam ne kuñ ci woo sax da ngaa war a dem teew ndax yiw wa nga fay jóge ak tànk yi nga dëgg di fa dem kon yiw woowu am ci guddi laylatul xadr yi yàlla nañu ko yàlla boole ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di la yokk rek di la encouragé mais itam xam ne yaa ngi ci taxawaay boobu mais nga yokk ko maire wax na ko sànq réew mi soxla na leen fi ñu toll nii trop soxla na kilifa diine yi soxla nañ kilifa aada yi soxla nañu waxtaan ak ndaw ñi soxla nañu dénkaat leen ñu xoolaat seen comportement def un changement de comportement boo xam ne mooy tax réew mi dal mooy jëme réew mi kanam mais mooy tax kenn ku nekk su tëddee salal mën a nelaw ndax nag bu jàmm amul ci dëkk bi Sénégal bu jàmm amul Dakar tey jii yow boo tëddee paas doo nelaw parce que am nga mbokk Dakar su ne manifestation am na Touba soo tëddee doo nelaw ndax sa mbokk mën naa romb musiba dal ko ci kon réew mi yëpp la ñu ñaan jàmm am fi kon nag kenn ku nekk ca wàllu wa nga nekk
ci ndomba tànk ga nga fa taxawee ca kàddu ga nga fa nekkee dañ lay ñaan nga yokk ñaan ci réew mi yokk taxaw réew mi yokk jàmm gën a am ci réew mi mais loolu pour mu am il faut ñu wax il faut ñu yokk yedd ndaw ñi mais nag di waxtaan ak mag ñi ndax mag kenn mëtu koo yedd te toll nañ foo xam ne si mag moo defaral sa taxawaay toogaay mu ne lu tax moo koy wax wala mu fàttali la sa démb loolu moo tax Sénégal naqaree defar mais su fekkoon ñun mag ñi suñu bopp ku ci juum bu ñu la waxee juum nga di nga nangoo jubbantiku ndaw ñi suñ juumee dana nangoo jubbantiku mais ndaw lu fi juum bu ko mag bëggee jubbanti mu ne la monte yow du juboo ba may jubbanti kon ñun nañ xoolaat suñu taxawaay di def une participation citoyenne mooy loo xam dañ ko def duñ ci xaar dara xam ne réew mi suñu réew la kenn duñu ko defaral Sénégal kenn duñu ko defaral paas gi kenn du jógee Baba Garage ñëw di la ko defaral sa kër gi nga tabax fii di fi recevoir say gan Moussa Ndiaye mais du dem di la ñëw di la ko tabaxaar yow yaa koy tabaxal sa bopp defar ko ba mu rafet bu nit ñëwee nga recevoir ko fi muy sa sak noonu lañ ko war defee nag ci Sénégal gi yëpp ndax Sénégal ñoo ko bokk kon foofu lay daaneel sama kàddu di bañ a gën a guddal di ñaan rek comme ni ma ko waxoon sànq ci bisu Laylatul Xadr bi képp koo xam ne sol nga daal ñëw fii rek tuyaaba ji yàlla nañu ko yàlla boole ñun ñëpp di ñaan jàmm yokk ci réew mi di ñaan sutura si yàlla gën ko yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf madame la préfet kàddu yi mat na lool matale na maa ngi lay tooñ léegi naan la madame la préfet day takki weer di sol boro de ca du amel kenn ay bor kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Bas sa baay bu baax ba sëriñ Seexuna mu baax ma bi may jàng ñëw maa ngi koy wax léegi place baay Sayer Gueye suñ masaa di ñëw ba mu ñëw dama daa toog ci moom ci piliyaan bi naan ko balay sa maa ngi lay nuyu mu di ma muñam moomee dama ree ni ma xam naa ne déggewul bu saf xorom nga de loolee nag topp na ma seen waajur bu baax wa sëriñ Seex Bintu yàlla na fi yàgg lool te wér baax lool 30 ba man avant may tuxu fa laa dëkkoon fa laa daa jullee it sëñ Seex Bintu doon koo xam si daara la boo demee kër ga xale yi koñ bépp kër sëñ Seex Bintu lan jàng alxuraan kon sëñ Seex ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ Tuubaa ak seen waajur bu baax wa yal na leen yàlla defal jàmm lii moo di ak ànd mbott bu manee raw muus cub kursu daa waxtaan ak i bokkam sëñ Modou mii li waral lu mu dugg am te ndam daa ànd ak i bokkam sëñ Modou Mbacke mii dafa ànd ak i bokkam mouvement boobu nga wax léegi mouvement bi ay sëriñ daara ñoo ci nekk di jàppale daara waaye moom it day doomu daara nag bu jàppalee daara wàcc na ndax maamam lim gën a bëgg mooy dëkkam bee di Touba daara la toog alxuraan toog di jàng alxuraan ak di ko jàngale moo tax ñu naan Touba benn kër la benn titre foncier la benn kàddoo fay jib muy kàddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon nag sëriñ Modou wàcc nga def nga li nga war ñi ngi sant bu baax it El Hadj Dia sëñ Modou El Hadj Dia ambassadeur itinéraire itinéraire waaye itinéraire rek Modou waaw ambassadeur rek waaw ambassadeur foofu itinéraire jeex na moom it nee na di koy jàppale président Macky Sall kon ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam di ko jaajëfal magam moo ko fi teewal ana magam yow kay ambassadeur nga yow Fatoumata yow wuy ma ubbil sa pochette ambassadeur nga yaa ma gën a xam waaw